wilaan jamono ni mu tëddee rek waaye li seen Cheikh Tidiane si wax nee na niru sa baay niru jamono ko gën waaye nag boo niroo jamono ba pare niru sa baay it mu nekk bénéfice góor ga def ni hada zamanu zamanul fuluusi wa mbubb mu jot man raama nahjal ilmi qiila daa lu ko jot nee na bàyyi leen xel ni yéen a ngi jamono boo xam ne jamono xaalis la ak mbubb mu jot loolu lañuy ci la ñuy natt ku ne ci mbubb lañ lay natt di la natt ci alal moo tax sama benn wëllëre bu ne alhamdu kamara yal na ko yàlla dolli leer génn na àdduna nee na gis-gisu sénégalais ci nit ak gis-gisu guinéen ci nit du benn mu ne nun ca Guinée ku nu gis njaari sa mbubb woyof dañ lay wormaal ragal la ndax dañuy jàpp ne la woyof ci kaw moo dis ci biir mu ne Sénégal nag ñoom borom bu mu rëy la ñuy gën a ragal moom la ñu gën a respecté te ñaare bari na ko bu ma rëy ca kaw biir ba dara newu fa imaamu Shafii yi nee na koo gis zaayiram ñor ko lool la plupart baatinam mab na Ali ibn Abi Talib radiyallahu taala anhu wala boog karamallahu wajhahu daf ni radina qismatal jabbaari fiina lana ilmun wa lil a'daai maalu fa innal maala yafna an qaribi wa innal ilma yabqa la yazaalu nee na ñun daal ni yàlla séddalee man Ali ibn Abi Talib ni yàlla séddalee d'accord naa ci neex na ma préféré naa xam-xam bi muy sama fierté ña ca des nag tànn nañ ñoom alal waaye alal amul kóllëre day jeex léegi waaye xam-xam làmp la du fay te du jeex ba mukk wilaan considération bu mat sëkk bu la ko nit di jox da lay natt ci la nga sol wala la nga am junj naa ko ci benn sortie boo bokkee ci benn famille ak noo mën a mel Alaaji Moor Mbay moo ko daan wax nee na noo mën a toll ak jikko ju rafet joo mën a yor te amuloo ab gune nga ndax ruus ñu laa traité ni ñuy traité ab xale comme amuloo maa ngi koy nettali ci benn télévision bu ma demoon góor goo xam ne dafa génn àdduna bàyyi ay téere yoo xam ne xeeti xam-xam yépp a nga ca bàyyi it alal ju bari nag am ci doom yi ku ni moom tànn na daal téere yi alal jën nu mu mën di toll baax na moom daal téere yi la tànn ndax lépp a ngi ci jeneen doom ji moom na ma ca yebu ca ni moom alal ji la tànn ñoo dajale mbooloo nag di wuti seede boroom alal ji di wàññi liance yi ak billet yi di teg di wàññi boroom téere yi tamit di ranger téere yi di wàññi di wax nit ñi ne ko sëñ bi yow mi dajale téere yi may nu tuuti waaye xel mënut a jàpp ñaar pour ñu mën a déglu waa ji yor xaalis bi di wàññi mu ne boroom téere yi may nu tuuti waaw xel mënut a jàpp ñaar bul yàqal kii li muy wax te loolu am na ci ñoo xam ni sax dinañ ko masquer mais am na ñoo xam ne amuñu kàttanu masquer ko dañu koy fësal fecc ba nga xam ni ci alal rek la ñuy dox moo tax wax naa ko ci benn sorte nee naa la boo bokkee ci famille ñuy def te duñ la yëgal di la minimiser di la jox cati baaraam boo ñëwee ci mbooloo sax buñ sañoon da nga naan asalaamaaleykum rek toog waaye doo jéggi sax di jox loxo kenn nee na loola la ko def bul xuloog kenn xulool ak sa compte bancaire xulool ak sa poche waaye jikko la joo xam ne nii ku ko jàppe nit bis dina ñëw gàcce fekk la ci ndax ñi jikko jooju ñëpp fi leen di yàlla lay weere mooy dañuy ànd ak nit ba ñëpp xam ne ànd nañu ñu xëy mbas ko nit ña xool na mu meloon démb xool ni mu meloon tey xam li tax moo tax wax naa ko ci benn sortie bu gën a gàtt ma ni ñi nga xam ne dañu am sax alal te di ay nitu àddina na leen nitu diine yi moyu ndax bu ñu leen moywul rek ñu foye leen te boroom xam-xam bu ànd ak jikko ju rafet dafay moytu boroom alal ju amul jikko wax naa ko ci benn sortie te tagg rek ngir am loo ci am
te tagg ci nit boo ëppee mën naa firi xarab ci keneen moo tax ma ne di tagg koo xam ne wóor na la ni li nga koy waxal nekkul ci moom dafa am rek ay mbir yu tax ñeenti njëppite dina la topp nit ñi lay dégg xam ni kii ngay tagg li ngay wax ci moom am koom mooy wut ci moom a tax waaye wóor na ñépp ni newul ci moom nit ñooñu dinañ la jëppi yow mi nga xam ni it mu kàllaf nga xam nga xel ni li ngay wax ci kii dara du ci dëgg waaye dafa am loo soxla ci moom moo tax nga di ko ràng grade yii di nga jëppi sa bopp même boo ko xul moom mi nga xam ni tamit yaa ngi koy jiñ ak mbaax di ko ràngi grade te mu xam boppam gën laa xam boppam xam ni du ku baax du nitu dara moom bu la joxee it dina la xeeb te dina la jéppi borom bi nga xam ne nag moom moo xam la ci biir xam la ci biti yàlla moo xaa'inatal a'yuni wa maa tuxfi sudur xam lépp moom borom bi it dina la jéppi kon tee rek yëf yi ñu rax ci ñu yóbbaale ci ngor yóbbaale ci doylu defe naa ñeenti sorti wax naa ko ci wala juróomi sorti wax naa ko ci te loolu maa ngi ko jëlee ci Serigne Cheikh te du ma deñ di ko wax ndax daf ma intéressé daf ma ñor daf ne lépp looy daw di ko topp ak lu mu mën a doon nag boo demee ba yëg ni si dignité ngi lay bëgg a rëcc ak sa personnalité nee na wàccal loola dignité ak personnalité dara jëndu ko dawal nga dabaatal sa dignité ak sa personnalité wutin bu naree yàq sa jikko tànnal ñàkk jaru ko tànnal ñàkk te dee ak sa dignité bés bu nekk moom wax ko ci sorti yi jamono nag métti goo xam ne nii nag waaye gor moom na gore rek ñaari phénomènes yi nga xam ne nag moo gëndale jamono te sonle lool mooy fuuy ak fuuyu gis nga ni niroo waaw fuuy ak fuuyu gis nga fuuyu ki koy def mooy ki am te fuuy am na it lu ñuy wax maw ki xiif te amul lekk moo koy def mu faf jàpp ci yàlla maw ki suur nag mooy fuuyu bu fuuyee ki suur mooy fuuyu bu fuuyee kon li ma wax ci sorti ba leen ni milliard du wërsëgu kenn nit ku ko yàlla jox daf laa séddale loo benn nga nangu koo séddale yàlla yokk saw fan nga ñàkk koo séddale yàlla moom xam na lu nekk alaaji ma dooki yal na ko yàlla dolli leer alaaji ma dooki ñang sunu dijaayu géwél la bu nekkoon fii bu amoon xikma nee na mag ñu jëkk ñi li tax ñu guddoon fan ku ci am alal da ngay gas pax ba mu xóot nga dugg ca biir pax ma yenu alal ja ni fang lu ñëw lekk yem ca alal ja lekk ko bàyyi la fi nee na xale yi léegi li tax ñu gàttu fan ku ci am alal da ngay gas pax ba mu xóot jiital alal ja ne nongu ca kaw kenn du gis alal ja yow la ñu gis lekk la bàyyi fi alal ci noonu la ko daan waxee kon tabarakallahu am na ci loo xam ni jaru ko Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum nee na ñetti tur la am benn nga ne alal wala nga ni wërsëg wala nga ni am nee na bu dee alal baatu arab la mooy xalaal wala fii ni alal te fekk xalaal mooy lu dagan lu mu bari te daganul bu ko tuddee xalaal lu kenn xamul la beneen tur bi mooy am nee na am ñaari verbe la dafa am ku la ni am muy sunu borom nga ni keneen am ñaari am yooyu nag yàlla ni la am nga ni keneen am keroog lay door a tudd am waaye bu la yàlla ne am nga def sa compte bancaire wala am nga def sa poche bul ne am neel am denc neel am def ci sa poche mu ni kii dala naan am nga ni keneen am nga tedd mu tedd nee na wërsëg nee na wër ne sëg waaye dugg ca nda bu ca duggoon ñu jël lépp dugalaale la ko ci biir bàmmeel bi waaye loo mën a am lu mu bari loola mën na laa gunge ba ca buntu armeel ya waaye day wiññee ko waat sa jëf rek mooy tëdd ak yow foo tëdd mu geganoo la mu nangu nga geganoo ko waaye alal ji lu mu bari du la topp moo tax mu ne xalaal ak am ak wërsëg loolu mooy définition bi yal na yàlla defal ñu jàmm yal na yàlla defal ñu tawfiq